Suba bo ñe di nga fekk sa xaaliss tenet li daal amu problème bu xew bi passé ñu réglo jank ben solution mo meuna nek ban il faut ñu tourel ko ce soir dès que je termine ma réunion je vous ramène l'argent bu ñe dé rabbi la indi xaaliss bi rek bu ñe rek rabbi dina dé way nak jank dil bi metti na trop dama xif xaar mo wonday jox fari mbay ñu commandé dibi way sama day lan la Ah, Dieu merci. Oh, c'est formidable. Daro? Ah, chérie. J'avais l'argent de la secrétaire dans la voiture. Mm-hmm. Donc, je me suis dit que j'allais venir pour te le remettre. Mm-hmm. Mais là, Dieu merci, je vois que tu vas mieux. Mm-hmm. Ah, chérie, tu m'enlèves un poids des épaules. Mm-hmm. Ah, c'est super. Vous savez ce qu'on va faire? Mm-hmm. Ce soir, mm-hmm. on va au restaurant. Mm-hmm. Vous vous habillez, vous vous mettez sur votre 31, faites-nous mmh. nerf. Mmh. Et on va au resto ce soir. Mmh. Chérie, mmh. c'est formidable. Je suis contente. Chérie, mmh. je t'aime. Mmh. Oh, c'est formidable. C'est... Daro, hein? Je l'ai dit. C'est ça. C'est ça. C'est ça. À ce soir. Mmh. Mais il m'a dit, c'est ça. Oui, moi. C'est ça. Mais d'où est-ce que c'est ça? C'est ça. Mais d'où est-ce que c'est ça? Mais d'où est-ce Dibi bi nan ko annulé deng Entrée Oh là là Salam alaykoum Wa alaykoum salam Mais ba tardé wuma Dedet Daro Ça va Mais ça va Yanki jam Daro pour affaire bibi bi baxna sourna keul sax dama sour tabul faté sama docteur bi daf ma tréyap lek ko deng mbay job yakarna yap dang koy jël nga yobbu ko ma ngi jéggal bu baax sank dama genn doon jënd carte crédit sama portefeuille wad worna ko ba sonu gisumako ba ma ak bu baax may yewit lolou c'est rien même boulul dar sa alal sama alal la man nga ma lakolo yap indiko bayiko fi sa bok centre fayma en plus que franchement lutax may indiko meuna yone empreinte c'est parce que dama la soxla ba jamma may franchement franchement beggon na ñu waxtan nax olof neena lu soti am borom lo gis ci aduna buñ ko waré wax dañ koy wax neub nako denc nako mais tay dama né fokk mo wax ko pour am jam franchement je suis désolé amna fo tol ci man je suis tombé amoureux de toi dama la bëgg man mi moy lu am may jox deug na sa wax ta ko bëgg bëgg na la wax ci kay xang ma ci jitu xam ma ñun jigen buñu bëggé duñu faral di def les premières pas ta xam nga yow ma sha Allah franchement content na ci yow parce que li mom dafa nek lo xamné manam dama ko yakamti won ni nga accepter sama parole franchement je suis très content content na trop man kay che xam nga ni ñi def damay dem ba ngor dina fi ñewat hi mbay job ngor nak du meuna nek ndax damay dem sédi sama yaay bayal bu suba nga ñew mal invité rer togal la ginaaw yu amul fenn joñal lako ba nga bëgg ha chu dina ma neex
xam nga ni ñi def may joxe ñeegu ginaar gi ñoo ko dey ga mba muy loxos ñeegu ginaar gi la lay jox mais cheut mais contane na trop doom ndey la wax ci li fi kay tojna dama doom rêve accepter bi nga def ok les filles fi ay borom han lo fi waxul du fi ok les filles merci way wa kay jere jef way Woy sama nday ki mo ñak xam bopam dafa fuy waye nak jank baxna ci de xam nga luma bëgg sa bayre bi nga may ma ci dama xam ni kat yaay ko tu biti yi di ñew dibiteur yi ñepp di faq di ñew han lool mom dina ma neex ko waye nak jank dama bëggo luntu la ci waye waaj xam nga luma xawa jaaxal ci mom fi mu toge fi yépp saxaru dibbi ba ngili rek xettu pokotani fami liggey xam nga saxaru dibbi fu ne lay genné dial ganayo parfum rek diko ko pich mais budul lol mom li ci dess yep impact daro bayil yap bi ah da ngay nangou dib bi doko tek ñu lek non non sama sen de la terre yap moy yeen yow lol sama fem la xana xamoma suma deful won non tamit xaas bi du genn ba dib bi di ñew yow tamit ta fay ñuko ay fem la rek way yap mo xam nga ni nexu ta bañ dib bi doone bi jank bul faté yap la rek yap la ta yap dafa graw ta man boromi tour la dañu am ay rap boko leké dula jig dé daru téel eh ko fi leké dé alors vous aimez le coin c'est super on a très bien alors chérie bon vu que je voyage dans deux jours c'est que je voudrais dama nam solo J'aimerais nga togal ma ben dexine. Deug ni mi waxe dexine yow. Foto ba bi nak. May dugg ci wañ bi togal dexine bu amul fenn. Dexine bi dal yow. Def ko rek dexine bu far tabari ti gade. Donc je vais vous laisser un peu d'argent pour demain. Vous allez faire vos courses. Ouais. Hein, et puis acheter aussi pour la nourriture, pour le dexine demain. Pour dexine bi. Dexine 200 000 francs. Ndaw dexine bu saf. Contente nan de yow dal mom kula amul walé ñu na la kéré chéri tay mom franchement contente nan trop xoma sax lan lay wax c'est rien ça man li motax ma bëgg la sama biir xol parce que da nga xam ni nga may ni ñuy top to jigen nga ma koy def moi aussi je t'adore ma chérie yak ya ngi defaru rek essay mom rafet nga doyna ni nak waye nak sa waji jar nako ndax gor la tabété la mané la goor dañ koy tan et xamna eric la dama dund ko d'accord do ko ci salle bi deng d'accord ayo ayo kay mon na yane ke du eric kan la muy sama laqal bi fo de daaw ko yor du sekkat xam nga yaay bëgg ñak wursa way dimbali ma way ki dafa am wursa ga gattaam bi melni nakkal ma bayyi ko duma bayyi ma yaay ci jamm ça va bien ça va ñu ñëw gisé ça va ma da liggéey bi nak liggéey baay ngeen ça va wa may dama la soxla won waxtaan ma ñëw ci li ci lañ tok fi problème daara la di lool problème amul estat yo ya la lay defou dama la bëggone wolu far nga ñew fure nak ngay and ak jigen yobuko estat diko maltraiter diko door xam nga lool rafetul way may na ngay ané ki nga bëgg han mu war la sagal say biir nawlé daar goor bu mu nuy rek nuy ko ci dess ko mu nuy nuy ko ci dess yow na da nga fiir amna ku ci dem ba bëgg ko fon yow loolu ay lool dara neeku ci ba paré wax ma lool jël bi daal di am daaru andana goor ñi du yuuf melni kumay saboté wa loolu ay affaire combat la yitam loolu daal ma ngi bi da lay waxtaan ak mom xam nga dama dama ko bëgg tak motax nak amna yo xamne waro ko def nak da nga wara wax ak mom comme sa xarit la wax nak mom ah dina waxtaan ak mom way yow tamit li nga def mom bu ko defati bu sali tata yow tam jigen kenn du ko door lolu xewi na ah wuy ma man ne problème bi jeex denk yow e xola man buma tudde fa lay ma jow rek day sagor way yow do nga bëgg xol bi ak ñu ak mom entre exil chaque jour say xol say wax lamay wax sim
al deug ndak al deug sa ci matar sama jimi aram jom mina ray mo ngeni ma li la tubab di wax la civilisation augmente la valeur de femme eh ta sa gat bi nan bokkom ñam ah na rawara ñam ko la gëna gis ka ñaré dafa xar yé zéro fo pambal la dem mu jay ma la dum bo xamni 4 mois la am yow lolu tax yap bi noy nepp magger sax mën nako yéla eh yow defa waye mbete ku dënd ak sa gën yow xam nga sa bop ngay melni bottu nawé ay da wala regel sa pécci dé xolo ko balu mënoko waxuma lolu ana de xem paré na yëk rek mo dess alhamdullilah dama waxu lolu wala ni mëna yobante won furubé ak pombé xol ak jibi dama ko faté pourtant nak ci yow la nékkon di wër du wax lu bax lo tax ma faté mais amul ben problème xol rebal na boy dimbali may gis nga bo jaddé pa bi nek ci bokkol bi neko aline bay boyu may mëna bi néna nga defal ko fourwi mom dina xamné mi def joko rek boy koy wax boy do boy wa aline may xol ki do wax ak mom dé yo xam nga luma bëgg nga régler sa pécc tayamalé ko ci mboroxé mborox yaangi dégg mané nga régler sa pécc laal ki ngay gis ni sama copain la ba paré dafa yoré ay employé ñu toll ni yow di len fay nga diko yoon mais may djéglu ban ciogu nga motax ngay faté daf ko ngal may djéglu dé may djéglu wa yéna nga dé wa mais yow xam nga ni man meluma non dina ko dé nak dé té uppal ba bëgga dé mais lén mom dina la ko wax ni do sét morom xam nga mbeut du morom bar genn yaa wata ndox do la fi né mëna nga dembal ñu xor ko mu bokk mu gol ñak fay ci tik mbéne dërum ko ki sama xayit la wuy ma nak lim wax ni bu ko japp mom xol bi dara neeku ci xam nga yow ku la xol xam né do xam nga luma bëgg nga xam ko keur gi mom na fi tankam dak ndax ki dafa uppal dé ñu may ko maître mu xoti bay dar bay jamm wuy ma am ben ful la xam na lañu amna yow sa chérie koko am ngeen ay wax baye maye bi ci baye len ngeen waxtan deng te li ma wax nga baye ci xam deng yow eh xol xulo day jeex histoire doyna nak waxtan la fo do ngeen jubo daf la bëgg nga bëgg ko dar fo re da ngay re mo dar dar lol la xam nga luma bëgg fi dama fi ñew ni dama ñibbi ngay dem après dina la wo kër ga ñu tok waxtan da nga baama tok ni rek ñu dédé buy ma ko baxna xana déggo limala expliquer man mom deugur bop la samay rab bañ luma la bëgg bëgg bo commencé deugur bop rek mën na la bañ ban bayandi di way comme may dem na kañ lañ tok waxtan rek lan nga bëggati légui moy dima la expliquer moy nga dem tok kër ga dina la envoyé message wala mo wala dégg man tay def ma dara magasin bayina fa xalé ya da ngay tok man damay xaaral dëxin bi ngeen doon wax ban dëxin bima dégg fi légui ngeen doon wax bayima tok ni rek def ma dara tay dëxin bi amu problème dina la tibal indi la ko legui dama sa keur na la indi ko non jaru ko bayima lekke ko fi rek budi amna loy def rek mën nga dem ma xaar xaar le may muna ya han gis nga bo ñu japp xam ci ga da ngay yaq tamax na tu ne naka fodi kat gene gu tax la degul ja ma diko dak rek mu racc dexin yow ni du dem lutax nga bëggo dak baye ko mu lek ci dexin bi ban dexin bi la yu xana xamo legi eric ñew te ki xamante wu tek eric sa benen copain bi la xam nga deug ray mo ko fekke dana li ma doon waxal deug la dañu te baye mu tek ko dañu dak ko mu dem mu ngi ko dak ñu dak ko de ah ma ngay tok chérie koko fodé dafa am fu may dem damay genn lé dama bëggone and ak daaro mu gungé ma lé buñu joggé fi ñuy dem après ñu jaar sa kër comme ça ñu tok yéggal liñ doon wax dégg ba bala ngeen dem du ngeen yak dexin bi man dexin dexinu sank bi aline bay doon wax lay wax di ah mo yow fodé lool dara yow tamit dexin bi amul ben problème yow ci kër gi nga dëkk yow tamit lool am ben problème légui xam na lañu def suma démé ba ñew dina jël dexin bi yakko def ko ci assiette jox ko daara mu indil lako sa kër comme ça ngeen yeggal li ngeen doon wax sax en daara wa nako xam nga bu ngeen ko yakko ñu lek en famille lool mo dak mu ci yow do melni deggu ma de fodé damay genn awma tan sama rande bi la bañ mu passé suma ñëw dina jël dexin bi jox ko daara mu indil lako sa kër ngeen yeggal seen waxtaan yow tamit dexin bu sedd dootul neex te graisse bi day way ba lu waju ci walu entreprise yoyé ñu jëm xol naka lañuy def ba ñu suqaleku
batay xibaar yi ci Sen TV la première télévision urbaine du Sénégal Eric Gomez di directeur général des finances mom nak tek nañu ko loxo gannaaw bu division des investigations criminelles amé ay saytu ci yornam lañu ko topé modi ñaar témer millions di 200 millions ñu né daf ko wuru ci dubal ko lolé nak taxna bañu ko deglo bo nopi rawalé nañu ko yobbu ko ci kasso c'est pourquoi je vous ai amené ici aujourd'hui parce que j'ai une très grande nouvelle à vous annoncer. Laquelle? Alors demain nous irons chercher ta voiture. Ma voiture? Oui, je l'ai achetée. Alhamdoulillah. Dang koy jëlé ndax Yalla jëlum taxi ba waccuma. Loolu xamna ci jël taxi bi. Waye may, li la bëgg ci goor. Ki xam nga nan nga koy def diko ñaanal. Ndax ni mu melni dafa jafé ci goor tay. Jigen boko bëgge dang koy téral di def ci mom loolu ak loolu. Ba paré nak dafa am lu jafé. Moy lum la wax def ko. Dafa deggu torop. Manko done bëgg faaté sax sama demu Maroc biñ ma digoon xam nga dama wara jëndi marchandise sama ko xarit yi ñoom an ci ñepp ak makoy laaj c'est vrai c'est vrai chérie tu me le rappelles demain comme ça je vais régler ça en même temps quand on ira en ville ayo dédit kay oui bien sûr yow da ngay dem nak doom la yow tamit nak ah merci beaucoup wa may man sama demu Maroc bi nak Maroc taggo won na ba nopi wara jëndi marchandise han nga xam ni neewon na man tay lamay jox biye bi man kay ma am gatcha ci ta gaaw daaro Oui ma, xam nga man gennut ak man yow la doon genn. Ta mayna la xass bu bari. Wa may mbadum la wo. Eh dimbali ma de. Man kay waxuma lool. Xam nga mom ci koñ bi la dañu gaara auto bi sama dekkando yi. Ñu ko xamé mbadum setan journal bi. Lo li jënti tej bi na narata jël. Yow do ma may sama jamm dimbali ma. Yow fi xaaliss bu fi gennu do ma lay jox sa wal. Waru nga wax lool. Daal dimbali ma. Bu ye. Fo de may. Fo. Woy sama nday dëkkul ba. Wax nga dëkk. Ku jige ci do ngay baran goor